Madame Khoudia Faye, présidente du mouvement Crème, Madame Niass Mariama Cissé, présidente des femmes, bokk ci mouvement Crème kon ay Modou Ndiaye délégué régional de la Sénélec, Talla Dièye responsable politique, Assane Diouf, Cheikh Cissé, Youssou Ndaw, Alassane Sow Ba ay ca ñoom ñooy délégation bi ànd ak monsieur Pape Demba Bitèye directeur général de la Sénélec Ouzin Seck. yaakaar naa ni loolu mooy délégation bu mag bi nga xamante ne bii ñu ngi si la tey directeur général Sénélec daa nga tëgg ñaay nit mbokk yi taxawaay bu rafet bi nga xamante ne bii Alassane Ndong bokk na ci délégation bi moom mooy président mouvement Crème coordinateur Alassane Ndong bokk na ci délégation bi kon ñu présenté waat yeneen drapeau bi su ko defee ñu la ilaha illallah Batista jërëjëf Ouzin combat bi ci géew bi lii suuka maintenant la ci géew
Ndeysaan Reug Reug gi noonu mbokk yi Kaolack ma nga ànd ak usine bu nangal ma nga noonu ay dem ca tëggkat ya ma ngay dem ca tëggkat ya la ilaha illallah Suri bu gawar mooy tous ay rek nu mu gën a gaawee rek ay bàyyi leen lag bi bàyyi leen mu tous waay guddi na ay la andal usine nga noonu usine bu nangal ma bàyyi leen te doon dem travail guddi na waay ay bàyyi tala yamul rek Reug Reug gi noonu nee na déggul usine bu nangal ma la àndal usine la àndal ndeysaan usine bu Alaba moo koy nuyu au passage borom Bambey la ilaha illallah
Merci jërëjëf jërëjëf